5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ñi jàpp ne Sonko dañoo piraté page Facebook am ñi jàpp ne moo ko bind loolee lépp lu ci mën di am nañu génn taxaw leeral ko ne loolee kat nekkul dëgg mu di publication bi ngeen gis ñu ne Ousmane Sonko moo ko publier ci ab page Facebook am di wax ne yéen Sénégal yi jël na ngeen ciblé ci coupe du monde bi ndax jamono ji nga xam ne ñi ngi jàpp suñuy gendarme ray kenn këréer ñi koy seet gisagun ko am benn député APR boo xam ne ma nga ci assemblée nationale di tuumaal ki nga xam ne moo di Moustapha Sy loolu lépp di xew Sénégal yéen ngeen nekk fii di ciblé ndax coupe du monde bi focus 2024 loolee lañ bind ci publication bi am ñu ne nag loolee Ousmane Sonko bind ko dañu ko piraté bind ko ci ab kontam am sax ñu ne loolee waa Benno seen loxo génnu ca publication bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko def ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal gagné na mu génn def ab photo def publication di leen félicité photo bii la. photo bii nag ñu ko partagé bari nañ lool ndaxte kat ñoom dañoo gis mu rafet lool li mu def rafet moo tax ñaar koy partagé waaye am na si ñoo xam ne nee nañ publication bee daal Sonko moo ko def ñii ne dañoo piraté comptam def ko ñii ne waa Benno la lu ci mën di am daal. lu ci gën a leer dinañ ko indil leeral leen comme leer naa ñi fii ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.